asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy tam ci internet ba rawatina seen chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalu àq di leen baalal xaq di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni di ko sàkku ci yéen mbokk yi tey dañ leen a indil gént gardien wala garde du corps yu koy wax alxaaris shaxsi bodyguard raam nag bu dee jamono bi dana wax xaarisuun dana wax axraas dana wax xuraas dana wax xaras garde mooy wala garde du corps mooy ay jëmm ay nit yoo xam ne dañuy ngànnaay ngir wattu kenn nit wala bokk ngir wattu barab wala ngir wattu alal wala mbir waaye nag ki nga xam ne mooy garde bi gën ci garde yi muy borom bi subhanahu wa taala ni ko yaqub alayhi salaam waxee fa allahu xayru xaafidan am ñu wax ne xayru xaafidan wa huwa arhamu rahimin bu dee ci gént nag li mën a tekki bari na mën naa firi ay rawaanu tur mën naa firi àndandoo maanaam ay rab xam rabi cosaan la wala rab yu la topp mën naa tegtale kaaraange it mën naa tegtale gàllaaj gu baax mën naa tekkit xarit dëgg ak xaritam xarit bu wóor daal bu dee kuy liggéey tur yàlla nag bu ma waxee tur yàlla nag mooy lépp looy taxool tam lay jegel yàlla kon loolu ëmm na alquranul karim salaatu ala nabi asmaullahi alxusna ak yeneen sikkar yi nga xam ne day jegel nit ki borom bi subhanahu wa taala yu mel noonu nag man ngay gént mbooloo mu mel ne lu lay garde wala sax ñaare waxtu woo amee lu lay sonal ci gént gi wala ñu lay sonal ci gént gi nga gis mbooloo wala ku ñëw wallu si la loolu rawxaana koy def rawxaanu tur da koy def wala ngay gént mel ni ñu lay escorté comme ni ñuy escorté kilifa yi nga ko xame fii ci zahir loolu nag lu mel noonu nga koy gis te mooy njëkk nag ci tur yàlla man ngay dem nag bay jonjong ñoom ci jaxran ñu lay feeñu ci njëlbeen gi duñ wax ak yow nga leen di gis ci ay melo yu wuute nag ñu demaat ba keroog ngay egg ci mën a wax ak ñoom bul fàtte nag ñi ëpp ci ñi ngay waxal wala ñi ngay gis seen jëmm di wax ak ñoom ñi ci ëpp ay xodaam tur wi nañuy doon bu dee rawaxaan nag loolu martaba bu kawe lay doon xañ na loolu du waxtaan wi waaye ab tënk la ci woon rek am na ci ñu bari nag ñoo xam ne dañuy gént ñu mel ne lu leen di topp wala buñ tëddee ñu tëdd seen wet ñu koy yëg wala lu mel ni dañu koy yëg ci seen yaram te ñaare lu mel noonu nag bu dee arab dalay xeetal ci lu ëpp ci bu weetaay nga xam ne bu ñu nekkee ci biiru nit dañu xat lool lu mel noonu àndandoo moo koy def wala rab wala sax ñu mel ni nga mel ni nit ñi dañ lay daw loolu ñoo koy melal ci sam xel di ko ci tàbbal di ko ci dugal dafa amoon ko masa wéri di xel ba wér ca buy nettali xanem danaa def fu mu taxaw rek di nodd nee na jinne yim àndaloon maanaam rab yi nga xam ne ñoo ko duggoon ñoo koy melal
mu mel ni dafa nekk ci biir jàkka di nodd fekk booba mi ngi ci mbalit, xam ne dañ koy indi ba ci mbalit ñu soppi mbalit mi mel ni mi ngi ci biir jàkka. bu ko defee nga gis ko mu taxaw ci mbalit di nodd. yu mel noonu jinne da koy def, ay rab da koy def. kon loolu lu mat a bàyyi xel la. incha allah waxtaan wi di ñëw danañ ci amaat yeneen ñu ci dolli ngir gën a leeral. kon ñi lay fàttali ngay woy di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal.